Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. usikum wa nafsi bi taqwallah fa innahu wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. mbokk jullit yi ñu ngi tàmbale sunuy kàddu ci sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di dénk sunu bopp ak ragal yàlla di leen ko dénk. mbokk yi lislaam dañoo woo ci jikko ju màgg jikko ju rëy joo xam ni woo nañu ci anam yu baree bari digal nañu ñu nekk ay mbokk dëgg-dëgg ay mbokk te dëgg-dëgg ay mbokk mooy ñoo xam ni duñ iñaanante duñ bañante duñ yéenante lu dul aw yiw ci seen diggante. wax nañu ni laa tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru bu leen wanante ginnaaw wa kunu ibadallahi ixwanan. al muslimu axul muslim nee na jullit du tooñ mbokkum jullitam, jullit du seetaan mbokkum jullitam, jullit du xeeb mbokkum jullitam ndax yooyu yépp kenn bëggalu ko sa bopp. moo tax waroo koo bëggal sa mbokkum jullit. mbokk yi lislaam dañoo woo ci ñu yaatal sunuy dënn. yaatal sa dënn nag mooy nga fexe ba lépp luy mbañeel, lépp luy kiñaan, lépp luy mer, lépp luy yéene ju ñaaw bum ci nekk jëm ci benn jullit bu mu mën a doon ak lu ngeen mën a seq. mbokk yi yaatu dënn bu yaatu day fees dell ak ngëm yàlla, day fees dell ak wóolu yàlla, day fees dell ak tawxiid. tawxiid joojee nag su fekkee dëggu na daa war a ànd ak doo yéene kenn ab safar, bëggal ñépp aw yiw, ëmbal ñépp yërmande. mbokk yi dënn bu yaatu wala xol bu sell di nga xam ne noonu la ko alxuraan di tudde léeg-léeg du am ay tappale du nekk ca biir, mbañeel du nekk ca biir, sibeel du nekk ca biir, yéene kenn aw ay du nekk ca biir, nañ ci bokk yem du nekk ci xol, du nekk ca biir xol boobee. nañ ci bokk yem, nañ ko ñàkkandoo déedéet. mbokk yi al-Fudayl ibn Iyaad kenn la woon ci ay immatu salaf rahimahullah. nee na sunu mag ñi li ñu rawe woon ci ak mbaax doonul ni rakk yu bari moo leen ko may ak julli yu bari, waaye li leen ko mayoon mooy dënn bu yaatu ak yéene ñépp aw yiw wa nusxu li kullil umma. dënn bu yaatu yéene ñépp lu baax loolu mooy li nga xam ni dañ koo soxla lool ci jamono ju nekk. ndax suñu bëggee dund ci jàmm, suñu bëggee jëm kanam, suñu bëggee développé faaw ñu dunde noonu. ndax faaw ñoo bokk kaw suuf suñuy dund, faaw ñun ñooy jaxasoo, faaw ñun ñooy ànd. kon nag suñu bëggee ànd bi rafet, suñu bëggee dimbalante bi di am, suñu bëggee suñuy aajo faju faaw ñu yaatal suñuy dënn. ndax kenn ku nekk mënut a beru moom dong di dund, da ngay soxlaal nit ñi ñu lay soxlaal ngir nga say aajo faju, seeni aajo faju ñoom doomu aadama yi. moo tax lislaam wooñu ci ñu yaatal suñuy dënn. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ko ni yaramu doomu aadama nit
am na benn cër bu ci nekk boo xam ne su baaxee cër yépp ay baax. cër boobu mbokk yi ci dënn bi la nekk. cër boobu mbokk yi ci la ngëm yàlla di nekk, ci la tawxid di nekk, waaye ci la yéene ñépp aw yiw ci cër boobu lay nekk te mooy xol. ala inna fi ljasadi mudga ida saluhat saluha aljasadu kullu wa ida fasudat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci xadis boo xam ne mi ngi ci musnadul imam ahmad, nit ke ngëm yàllaam du baax mat lu dul ni ab xolam dafa jub xocc yéena ñépp aw yiw. te xol boobu it bokk na ci li ko ciy dimbali mooy làmmiñ wu jub, ndax xol bi li ci nekk làmmiñ yu moo koy wax léeg-léeg, làmmiñ yu mooy dem ba génne ko. su demee ba fees moom moo koy génne, te léeg-léeg su koy génne wax ju ñaaw rekk la koy génnee, ak tuuma ak wax loo xam ne du ko teg ca dëgg. laa yadxulul jannata man laa yaman jaaruhu bawaiqahu. ki nga xam ne yéen a dëkk te toujours mi ngi lay tiit, toujours mi ngi ragal, toujours mi ngi jàpp ne yéene woo ko aw yiw, nee na kooku day koo xam noonu la mel, nee na du dugg àjjana. mbokk yi gis nga dënn bu xat day mbugal borom, day sonnal borom. moo tax alaaxira ca àjjana yàlla génn ko ci sunuy xol. wa nazaana ma fi sudurihim min xill ixwanan ala sururin mutaqabilin. mbañeel amul àjjana ndax dafay sonal doomu aadama. al imaamul Buxaari nettali na ci saxiixam Abu Hurayra wax ni dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni mbooloo mi njëkk a dugg àjjana seen kanam yi day leer naññ mel ni aw weer. nee na lan mooy seen melokaan? nee na seen xol dafa dëppoo ànd mel ni benn xol, mooy dañoo ànd. la tabaaxuda baynahum, duñ bañante duñ iñaanante. waaw mu wax teg ca la leen yàlla xaroo ci àjjana ci ay xiiwal. mbokk yi yonent yi melokaan woowu la ñu amoon, yéen a ñépp jàmm, yéen a ñépp aw yiw. wa inna min shi'atihi la ibrahim iz jaa rabbahu bi qalbin salim. ala ibrahim moom day xaritu borom bi la woon. bokk na ci lim ko tagge moo ne suy dikk ca borom ba day xol bu sell la fay andiwaal. sunu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alam nashrah laka sadrak la ko alquran waxoon. nee na sa dënn bi man yàlla maa ko yaatal. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yaatu woon ab dënn la. xoolal ku ñuy sànni xeer di la xeex, coono bu nekk yéena laa rey, jéem ko sottiwul, ñuy sànni ay xeer ba mu damm sa bëñ, ngay wax ni yàlla na leen yàlla jéggal. ñàkk xam rek a leen ko teg. xoolal kooku rek fi mu tolloon ci yaatu dënn. ñun nit sax du la def dara te du tee nga ay yéene ko ab safar, di ko waxal ab safar, waaye kay dañ koo def goo xam ne ci kaw tooñaa nga la tege, waaye teewul rek ña ko tooñ muy ñaan yàlla jéggal leen, ndax xam ni ñàkk xam rek moo leen ko teg. kon suñ bëggee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci jikko yi ñu war a gën a góorgóorlu ci roy ko ci mooy yaatal sunuy dënn. mbokk yi saxaaba yi noonu lañ meloon. walladina tabawwa'u ad-daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. seeni dënn dara du ci ñux-ñoxi ci lu ñaaw jëm ci benn jullit. loolu moom la leen yàlla tagge. Sufyaan ibnu Dinaar kenn la woon ci as-salafu saalix, mas naa wax ko ñuy wax Abu Bishr ni ko wax ma jëfi ñi ñu jiitu woon, ñoom lan moo doonoon seeni jëf. ñu jiitu woon lan lañ defal yàlla. mu ne ko ñoom day mag ñu baax ñi day kaanu yaamaluuna yasiran, seeni jëf bariwutoon noonu nag, waaye nag seeni pay daa bari woon. wa yujaruuna kathiran, jëf ju néew fay gu bare.
mu ne ko waa lu waral loolu Abu Bishr ne ko seen dënnu yu yaatoo ko waraloon xol bi ndax jëf kat doonoon ni bari waay ba moo koy sakkanal waaye la koy sakkanal ci xol bi lay nekk ba noppi it ci zaahir mu dëppook ni nga xam ne noonu lañ ko digle Zayd ibnu Aslam nee na dama dugg ci ku ñuy wax ibnu abi Dujaana fekk mu wéradi mel ni koy sukuraat waaye nee na xar karam baa nga leer naññ mu melokaan woo xam ne ñun ñépp dañ koo yee ma ngay belli ñu ni ko waaw lii lu ko waral lu tax sa xar kanam bi leera nii nga mel nii lu ko waral mu ne li ma daa jëf day ci lu baax ñaar laa ci ëpp yaakaar ñu ni ko ñaar yooyu mooy yan mu ne duma dugg ci lu sama yoon nekkul kuntu laa atakallam bi ma laa yaani nii beneen bi nag mu ni sama xolit daa set dara ci lu ñaaw wala dara ci yéene ju ñaaw nekku ci jëm ci benn jullit qalbi lil muslimina salima fa kaana qalbi lil muslimina salima mbokk yi lan moo ñuy dimbali ci yaatug dënn te sooy topp réew mi ak di seetlu doxin yi da ngay xam ni aajo woo nañ ñu fàtt leen ko ci sunu biir li ñu bokk li ñu boole moo ëpp li ñuy teqalee loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax jafe-jafe yu bari ci sunu xol yi rek la nekk ci sunu jëmm la nekk waaye nekkul ay jafe dëgg en réalité waaye yéenante lu ñaaw ñàkk defar sunuy xol ñàkk dàmme xol yi ñàkk yéenante lu baax ñaara léeg-léeg moo ñu koy andil ngir ay parparloo ak ay péete te mbokk yi li ñuy dimbali ci xol bu sell mooy ñu aj ko ci borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu boole ñun ñépp ndax yàlla kat mooy ki nga xam ne mooy defar xol moom moo koy wëlbati moo koy jubal ñu aj sunu xol ci borom bi subhanahu wa taala aj sunu lépp ci yàlla wékkirlu ci moom wóolu ko te it di nangul yàlla yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum wa alamu anna allaha yaxulu bayna almari wa qalbi gis nga xol bu tilim bu ëmbalut ñeneen ñi jàmm mooy daa nangulut yàlla waaye xol bi su nangulee yàlla yéena nit ñi aw yiw yéena leen jàmm da koy yomb fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yajcal sadrahu dayiqan kon lii xatal xol bokk na ci ñàkk jublu yàlla kon nañ góorgóorluwaat ci sunu diina jàpp ci borom bi subhanahu wa taala di góorgóorlu ci lu baax loolu danañu dimbali ci xol bu set bu sell di ñaan yàlla it ndax saxaaba yi wan nañ ci aw yoon walladina jaawu min baadihim yaquluun rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu ngal la waay sunu borom ñal na ñu ngi lay ñaan saxaaba yi ñoo doon ñaan de fexeel ba sunu xol yi lu toll ni fépp suuf ci mbañeel du ci nekk jëm ci benn jullit loolu nit ki da ko war di ñaan saa yu xëyee saa yu gonte jamono ju nekk di ëmbal nit ñi aw yiw ndax dafa jafe da nga gis koo xam ne ñëw ci jàkka ji juróomi yoon ci bis bi di woor jamono ju nekk mën na koo yomb te moo ni ci saayir da nuru lu jafe waaye defar ab xolam yéena ci ñëpp jàmm aka koo jafe aka jafe te dafa nuru lu yomb waaye dafa jafe te bokk na ci li la ciy dimbali nag mooy ñaan yàlla mu sellal sab xol jàngal Alxuraan day defar xol yaa ayuha nnaas qad jaakum mawidatum min rabbikum wa shifaun lima fi sudur Alxuraan moom mooy saafara xol ba génn ci taq-taq yooyu mooy iñaan bañ sa mbokkum jullit yéene ko lu dul aw yiw ëmbal ko ab safaan loolu alquran da koy dindi ci ab xol nañuy jàng alquranul karim nañ ciy nabi sunu kem kàttan di nuyoo xam nga nuyoo bokk na ci lu am solo ci lislaam te ñun léeg-léeg duñ bàyyi xel ci kaddu yi ñuy nuyoo ci lislaam assalaamu aleykum mooy jàmm rek laa la yéene aw yiw dong laa la ëmbal lu baax dong moo nekk sama xol bii jëm ci yow loolu mooy assalaamu aleykum
waaye ñun dañ koy wax ci làmmiñ rek mais léeg-léeg duñ ko fas ci xol. koo ne asalaamaaleykum waratoo jëme ci moom ci jëf wala ci yéene lenn lu ñaaw, ndax yaa ko wax, yaa ni ko jàmm kese laa ëmb ci sama xol bii mu jëm ci yow. kon nañuy nuyoo te ñuy dëggal loolu ñu wax ci sunuy làmmiñ, ñu koy dëggal ci sunuy xol ci nuyoo boobu. di dimbali way néew doole yi, loolu it day defar xol. yërëm ñi néew doole, di leen dimbali, di leen jàppale, loolu day tàggat xol, day taxit xol bi lu baax rek moom moo ciy nekk, moom lay yéene ñëpp. waaye koo xam ne moom amul yërmande du dimbalee, kooku ñaari ab xolam day gën di dëgër. xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. ndimbal day tax ab xol sell, day tax mu laab, day tax bëgg lu baax yomb ko. diggante yi ñu koy jubale. léeg-léeg doomu aadama ak ni ko yàlla binde xolam mën naa jóg, léeg-léeg it mu demee noo xam ne ñi ko seq duñ mën a yéwénal seen diggante, duñ mën a waxtaan. waaye su boobaa nag ñu nit war naa bokk ci sunu mission, sunuy taxawaay mooy di jubale ñi nga xam ne dem nañ ba yàlla dogal ak ñàkk déggoo dox seen diggante. ndax suñ leen jubalewut loolu day wàllante, day am ñu faral kee am ñu faral kële, teqaloo gi gën a bari. kon nañuy góorgóorlu ci ñi nga xam ne dañoo jotee ñu leen di jubale, di leen déggale. innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. rafet njort ak di wutal nit ki ay génnuwaay, ndax ñaaw njortu day indi kiñaan, day def ci xol mbañeel. moo tax lislaam tere ko, moo tax alxuraan addu ci yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. moytu leen njort, ndax njort yu bari bàkkaar rek la, daanaka doo ci am lu la leer te doo ko sukkandikoo foo xam ne ndax seytaane da ciy dugg. waaw léeg-léeg sax mu xaw laa wan ne la lii ngay njort day mel ni dëgg la, ndax moom su sañoon kenn du ànd, su sañoon ñépp dañuy teqalikoo. iyaakum wa dhann. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ji gën a tege ci dëgg, nga xam ne mu gi gën a sori dëgg boobu, wax ji gën a sori dëgg mooy njort. fa inna dhanna akdabu alxadis. Omar daana wax na radiyallahu anhu, bépp baat boo xam ne dafa jógee ci sa mbokkum jullit jëm si ci yow, li feek mën nga koo amal aw déggin wu rafet, bu ko déggin wu ñaaw. baat bi bu ci ñaaw njort, na nga fexe ba dégg ko déggin wu rafet. Ibnu Sirin ci borom xam-xam yi la bokkoon, daana wax naa suñ la nettalee ci sa mbokk dara wax joo xam da nga koo dégg, nee na wutal ko ngànt, moo xam wax la wala jëf la, nee na wutal ko ngànt. ñu ne ko waaw soo jéem amoo ngànt nag, jéem nga ko firi ba sonn waaye amaloo ko ngànt, nga ne da ngay jàpp ci sa xel ni mën naa am mu am ngànt loo xam ne man xawma ko, mën naa am mu am ngànt loo xam ne man xawma ko. mbokk yi, bokk na ci li ñuy dimbali ci xol bu sell ak dënn bu yaatu, ñu bëggal ñépp aw yiw. ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbuhu li nafsi. ak nangu li yàlla dogal. yàlla dafa dogal nit ñi duñ yem mukk, noonu la ko bëgge. te su yemale woon ñépp kon duñ mën a dund ci kaw suuf. adduna mënuñ fee dund su fekkoon ñépp am alal, su bokkoon ñépp am lañ bëgg, kon kenn dootul liggéey di. kon sunu ko wuute, sunu gënante, sunu ko ëppalante xéewal rek la, xéewaluk sunu borom la. moo tax ñu mën a dund ci kaw suuf. suñu yemoon duñ mën a dundati ci kaw suuf. kon sunu borom dafa am xarañte gum def ba melal la nim la melal, nangu ko. melal keneen ci beneen anam jox ko leneen, nangul la ko yàlla jox. moo tax soo bëggee noppalu da ngay xool ñi nga tane te bañ a xool ñi la tane. te it nga mën a seetlu xéewal yàlla. am na ñoo xam ne yàlla da leen a jox ay xéewal yu baree bari, waaye li leen jafe mooy ñu seetlu ko seen bopp ba mën cee sant yàlla. moom day jàpp ne moo gën a malheureux ñëpp, moo gën a nekk ci jafe-jafe ñëpp, moom yàlla defalu ko dara, te moom li ko yàlla defal ak a bari,
waaye jafe-jafe mooy munu koo seetlu munu koo bàyyi xel ngir mën koo valoriser. léeg-léeg nit ëppale la alal lool waaye nga am geneen xéewal gu ëpp solo alal lool goo xam ni moom amu ko te yow am nga ko waaye yow doo seetu lu xéewal googu nga xam ni moom nga am. léeg-léeg nit am wér goo xam ne am na ko muy ñee su jotoon ca wér googee mu am day daw ba rëq suñ doon weccee danaan ko day daw si ne ko kaay ñu weccoo ma jox la li ma am lépp kaay jox ma wér gi la yàlla defal te nit ki day dem ak ñëw du jàpp ni sax loolu xéewal la. kon mbokk yi bokk na ci li lay dimbali ngay xool ñi nga xam ne ñoom nga tane tey bañ a xool ñi la tane tey mën a seetlu xéewalu yàlla yi. te mbokk yi suñu yaatalee suñuy dënn dañuy jariñ fii ci àdduna wax naa ko waaye lim ñuy jariñ ëllëg yawmal xiyaam moo gën a bari ndax lim ñuy jariñ ëllëg yawmal xiyaam mooy àjjana. te it njéggalug yàlla day yabal alxames ju nekk ak altine koo xam ne day séddale xéewal di séddale ay njéggal waaye xéewal yooyu ak njéggal yooyu ñaar rek ñoo ci dud am mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo meroo juboowuñ ëmbalante kenn ku nekk ëmbal moroom lu ñaaw yéena ko yéena ju baaxul ñaar ñooñu moom duñ seddu day wax malaaka yi bàyyi leen ba kër ñuy juboo saa yuñ juboo ñu doog leen a sedd. njariñ yi nga xam ne moo am ci yaatu dënn daanaka jarul sax jéem a firndeel ndax ñun ñëpp xam nañ ko tey li am solo rek mooy ñu góorgóorlu ci xeex ko ndax yàlla ñu ko binde te seytaane dañu ciy jàppale kon nag faaw nit ki di gën a góorgóorlu ci di ko xeex. bokk na ci niñ koy xeexe mag ñi suñ masaa gis koo xam ne dañ koo xaw a ñaane dafa mel ni dañ koo xaw a ëmbal lenn fuñ toll dañ koy ñaanal. al imam Ahmad bañ ko daa dóor ba mu gaañu ba am deret ju nekk ci biir yaramam ñu ne kat faaw ñu defal ko su doon suñ jamono ji dañ naan faaw ñu defal ko opération ñu koy dagg ak lañ sat mu metti lool waaye saa yu ñu daggee mu metti day ñaanal ki ko teg al mutawakkil mi nga xam ne moo ko tegoon dóor ya saa yu ñu daggee rek mu daal di koy ñaanal ñu ne ko wàllu tax nga ñaanal ko mu ne damay bañ mel ni lii day tax mu def seytaane jaare ci ba def sama xol ak mbañal jëm ci moom te xam naa ne njuumte rek moo ko tegloo. kon ki nga xaw a iñaane sax foo toll dee ko ñaanal foo toll deel jéem a ba seen teg sa xol di rafetal jëme ci moom donte moom day ñaawal jëme ci yow. mbokk yi ñu ngi jéggulu ci guddalug jotaay bi di ñaan sunu borom defal ñu tawféex te dëppe xol yi te def ci réew mi jàmm def ko ci mboolem réew yi jullit ñi te dimbali ñu ba ñu jëfe sunu diine ci zaahir di julli di woor di natt azaka di góorgóorlu ci lu baax waaye ñuy jëfe sunu diine yi ci baatin mooy ci biir mooy jikko yi lislaam digle ñu jikkoo ko ñu fexe ba mu dëggu ci sunu biiri xol. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin qumu ila salatikum rahimakumullah.